Qui Sénégal bokki amateur yi rawatina yéen ñi safo lutte traditionnelle Petit Production modèle soit avec une deuxième journée bu mësta am ci lamb mise bu rëy mise bu kenn mësta dégg 15 millions de francs CFA moom la Petit Production teg dimanche 25 mai ca Arène Nationale Grand Prix Jador parrain di son excellence monsieur Ali Ndao ambassadeur Human Rights International COO Ndaw Consulting lamb jooju nag ñu teg ci 15 millions du nekk en direct ci benn télévision wala ci benn site internet live lay doon en pay-per-view ci seen affiche.com yéen ñi nekk Sénégal yéen a ngi jëndee seen code 2000 francs CFA bu dee diaspora bi 5,99 dugg bi nag yomb na lool 3000 francs bu dee loge 10 000 francs ci wàllu décoration Petit Production dina décorer Mbalka Louis Thior Ambroise Sarr Mass Diouf ak Bassirou Sarr invité d'honneur di madame le ministre des sports et de la culture madame Khady Diène Gaye animation duo de choc Mbayang Loum ak Momo Ngom ñoo nar a feggoo ndaw lu nar a neex ci wàllu sponsor Petit Production mi ngi ànd ak Sunubet première site de paris sportif 100% sénégalais Jador Dabar Cargo Golden Décor GD officiel Global Transport Logistique kon bokki amateur le 25 mai Arène Nationale. série bi nag ñun man lii nii dama koy wax nii rek maa ngi koy wax quoi mais Ada moom xale la xam na boppam xam na li mu war a def xam na li mu war a def ci carrière am parce que damaa wax naa ci waxaat ci mais à chaque fois boo ciy wax sax dañuy dem ba jàpp ni yow da nga bañ nit ki ñun ñoom ñëpp ci làmb lañ ñu fekk ñoom génération boobu ñoom ñëpp ci làmb lañ ñu fekk man ñoom Balla Gaye man de mën naa ni ñoom Balla Gaye ñoo ma jiitu ci làmb mais génération bi ci des yëpp ñu dugg ci làmb ay 2005 2006 ñëpp ci làmb ñu nag ñoom a nekkandoo ci làmb léegi ñi ci dugg si nag ñoom fi lañ ñu fekk après ñoom fi lañ ñu fekk kon ñoom Ada ñun nous sommes très bien placés pour conseiller leen parce que ñun xam nañ ni làmb li làmb di doxee gis nga succès dañ koy gérer dañ koy gérer de gis nga booy gérer wul sa succès kenn du la respecté non seulement doo am respect ci kenn mais sa carrière après dafay am jafe-jafe ñaanaluñ ko mais Ada Fass na xoolaat boppam ci diggante bi combat bi taxawee bi ñu koy bëre dégg naa ko ci ay loxo yu différent yu ko coaché nekk ci kii jóge ci kii bàyyi dem ci kii loolu du sportif un sportif da ngay am constance ci say entraînement am constance ci sa encadrement am constance ci sa lépp pour nga mën a évoluer Franc exemple la si ñoom moom ñoo ma maase de ñoo bokk génération est-ce que ñoom Ada sax njëkk ñoo bëre Franc wala ñu bokk génération rek mais dama ne la fullaam ak faydaam la wane ba tax tey jii buñ ne Franc nga ni Balla Gaye waaw mbër bu loloo màgg daan amul leneen sport de combat la dafa am lu muy bañ man dama doon football di ànd ak ay mbër carrière ba yàqu dama la bëgg a xamal ni sportif rek ngay àndal footballeur lay àndal mbër ngay àndal mbër da ngay am gétt buñ la nee da ngay am gétt néew ñu la nga dem jënd ay xaraki nag te yeew leen toog fa de déedéet yow yaay doon ki nga xam yow la ñuy garder gétt gi ñoom ñoo lay surveiller gétt gi ñoo lay xool boo demee ba ñemee toog ci sa àdduna sax da nga dem ci biir gétt ga nga toog fa boo fa toogee gétt ga da lay indiwaat léegi nag lël boobu ñu lay wax pour nga lëlu ko ca biir gétt ga nga koy lëloo toog gàtt tànk gàtt làmmeñ di mbër di lekkee loxo mbër yi kuddu la ñuy lekkee kuddu mënul suur mbër yi nañu waaw yow ma dama lay wax lu garaaw de ay fourchette sa papa nettali na ma benn anecdote mu ne Mbaye Gueye daa dem seeti xaw ma ban champion ñëw fekk champion bi daan mu ñëw fekk champion bi soxna si defaral ko reer teg fourchette mu ne ko nekkatoo mbër te moo daan mu ne ko nekk sa mbër yàqu na dafa am yuy tax nit ki sori ci sport bi mu nekk Modou Lo référence la 2006 la dugg si ci làmb fi mu toll nii moo téye li ñëpp gën a soxla ci làmb te man leer na ma ni moom su ko bëggee joxe la koy joxe waaw dina yàgg ci moom saa yu ko bëggee perte la koy perte parce que dafa sérieux chaque jour ñu xas ma dama tuer contre lui je suis pas contre lui dafa am fulla am fayda bu ñu gisee lu baax ci moom dañ koy wax bu ñu gisee nag naka sudul noonu dañ koy wax mais Modou Lo balaa nit a jël ci moom couronne bi xanaa waa làmb ji ngeen moom ma dem jëli ko ndax man moom jël teewuma ko mais sànq wax da ngeen maa xeeb wax nga ci bëre bi ci Ada Fass mais démb bi mu forcé mu dëgër mënu woon bàyyi xool leneen ba tey rek mooy li ma lay wax si làmb gis nga Ada action bi muy bëree
waaw est-ce que lim bëri loolu la. est-ce que li mu bëre moom la waroon bëre ci digganteem ak Lac de Guiers bon Ada bon d'après combat bi na koy ñun dañuy waxtaan fii quoi dañ ñuy may mënuñu bu ñuy réunion nga ñuy perturbé ñuy interview nga ñuy perturbé na koy bu xarañ la bi nekk ci site boobu Ada Fass man sama question moo doon parce que laaj nañ ma avant combat bi ne ma Ada nu mu war a bëree mais man sama question moo doon Ada est-ce que bu bàyyi woon Lac de Guiers ñëw moom mën na contenir Lac de Guiers est-ce que moom antan na Lac de Guiers pour war mën a def yenn déplacement am wala mën a xeex bu gaaw parce que Ada bu fekkee ne day contenir Lac de Guiers day am xeex bu bar bu gaaw lool boo xam day ànd ak déplacement loolu nag dafa am lu koy maye Ada bëree duñ ko jàngloo mën na ko na dem jàng xeex na dem xool un professionnel boo xamante ne da koy yor mu utal ko doole Siteu gars yi dañ ko doon daan ci ginnaaw nañ la waxante dëgg ay saakees ak guy gi ñëpp ko daan lu mu manqué woon ak stratégie am na ko loolu yooyu yëpp il faut nga nangu nag joxe sa bopp boo joxe sa bopp nga doonu taalibe topp ci ginnaaw kilifa yëlif Père Tafa Gueye dégg naa bi muy toll ci diggi métier bi muy toll ci diggi làmbam bi muy daan Ibou Ndafa Tafa Gueye dafa gagné Ibou Ndafa ba pare ñëw mu am ay décision yoo xamante ne dañ ko waroon jël moom Tafa mënoon na ci wax mais du ci wax parce que amul kaddu ci biir staff bi mais man dégg staff Fass dama leen di féliciter dégg naa Gris Bordeaux sama papa laaj na ko ci penc mi mu toog ne ko Gris kañ ngay am jabar mu ne ko ça dépend ci sama staff xale da ngay am kilifa am staff gis nga ñun ñii sax dañoo am staff xale baali yàqul un sportif de mais tout texte est nuisible un sportif di nga nekk ci benn préparation ba mu yàgg nga jékki-jékki nga ne xaama génn nag tuuti distraire génne fàtte tuuti affaire yi génn divertiru foo dem fekk ñaari mu laay cegin ñibbisi mais munoo tey jii boo ñëwee tey nga ñëw soirée Modou Mbaye suba nga dem soirée Jara ginnaaw suba nga dem soirée keneen ak keneen ci sportif duñ ko bëgg am nañu koo xamante ne nii seede la wala exemple la si ñoom ci tous les sportifs sénégalais ndax loolu lañ ko doon waxal muy El Hadj Ousseynou Diouf ñu ngi koy ñaanal suñu borom fayal ñu ko lim ñu defal mais carrière am mënoon naa gën a gudd bu fekkonte ne li ñu doon wax ni da ko doon léeg-léeg mu génn baali def yëfi àddina mais bu gënoon toog am constance Eto'o daa dàq football El Hadj Diouf est-ce que ñi mu génération loolu ci Afrique kenn da ko dàq football mais tey jii moom li tax ñooñu gën koo sori carrière c'est parce que dañ ko gënoon sérieux c'est juste ça l'exemple xale yi xam ne ñun dañoo bëgg ñoom ñu yokkute gi nag ñoom mënuñu koo bëgg ñun ñu gën leen koo bëgg ñoom mënuñu bëgg loolu ñun ñu war leen gën leen koo bëgg vraiment ñu ngi leen di wax loo xamante ne nañu xoolaat seen carrière xool leen professionnalisme bi Mbacké Faye nekkee xoolal Mbacké Faye ni mu professionnel toog au calme Mbacké Faye keroog damaa dem koñam Souleymane doo noppi may ñu